Sénégal na ngeen abonné. yow mi seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egg ci yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi te di ko partager. sàmm njaboot gi sàmm taalibe sàmm muqaddami mbool leen ci mboolam déwén ma barkeeb Seydi Alaaji Omar Ndaw barkeeb salaatul faatihi barkeeb alquran taaxa ndaw moo la ko jox mu Seydi Basir mu ne yal na yàlla fay la yal na yàlla fay leen yal na yàlla yokk fani yal na yàlla yokk wërsëg mu ne kontaan na lool mu ne mën naay xoor ba weer wi jeex tàkk loolu le maqaamam Seydi Alaaji Omar Ndaw la duut kàttanam du man du nguuraam mu ne Seydi Alaaji Omar Ndaw mu ne maqaamam la moo ko tax a woor mu ne xiifut marut sonnut jaaxlewut jàqut ba weeru koor yu jeex loolu sant yàlla la mu ne mu ngi leen di sant mu ngi leen di gërëm mu ngi leen di ñaanal yal na yàlla yokku leen yal na yàlla fay leen yal na yàlla may leen xiw yàlla nañ ko teewee déwén ba déwén gën a ñu ren barkeeb Seydi Alaaji Omar Ndaw barkeeb salaatul faati mu ne nga ñaan mu ne nga ñaan ndakunda wala zabi wa aswaji tairatan ariniyal mustafa ya nur ya lawa ndakunda وانتقنا ربي أفرادا تبلغوا قايتهم مئات يا نور يا الله وسافني تابعا للاقم مهتديا متاقيا عاديا يا الله ويا الله ndakunda mag ñu jub mag ñu barke mag ñu am wërsëg mag ñu xam yal na yàlla def leen ko yaa Rabbi kenn ku ne li nga bëgg yàlla may la ko li nga ragal yàlla musal la ci barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam teewee nañ ko ren yàlla nañ ko teewee déwén bokk si ñu koy julli yàlla nangu suñ koor nangu suñ muuram koor nangu suñ naafila nangu suñ farata taqabal siyaamana wa qiyaamana wa qiraatana ak lépp luñ jàng ci alquran yàlla nangul ñu ko mu ne ñaan yi yëpp yal na yàlla nangu ko baal ñu baal sunu wayjur ak seeni wayjur ba fa wayjur yem ba fa jullit yem baal ñu baal bépp jullit baal ñu yërëm suñuy ndey ak seeni ndey ba fa ndey yem barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke Cheikh Sidi Alaaji Omar Ndaw mu ne gërëm na bu baax sant na mu ne ngeen ñaanal ko yéen itam yàlla baa ko fi baal ko fi may ko kàttan mu ne wét moo amut mu ne waaye mën na fi ne rek ñaanal leen ko mu ne fi te xam jàmm ñu ne ñu def Fatiha ayatul kursi yu Falaq ak Naas salaatul Fati ñu ñaanal ko yàlla mu yàgg fi te am jàmm
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. waa kay mu ne jërë ngeen jëf waa kay tàllal leen